wax boy laaj lépp looy mu ci defar yow yaay sa premier sponsor yow yaay kenn warul a gën a bëgg sa bopp quoi parce que nit booy def dara te yow sa bopp gëmuloo ko booy du sax dem parce que nit yi énergie bi ngay def si affaire bi parce que danga ko gëm loolu moo leen di attirer si affaire bi dañ naan mais kii est-ce que wër na quoi dof bi leen lay jàppee mais dof bi gars yi dañuy tàmm sa dofe boobu ba sa dofe boobu noonu je pense que moo leen di mujj attirer si yow quoi donc yaa xam lan nga bëgg def si sa life yaa xam nga bëgg football yaa xam peintre nga bëgg nekk yaa xam musicien nga bëgg nekk lépp loo bëgg nekk booy lu mu mun di doon si life bi booy jox ko sa intérêt kàttan jox ko sa ndekki jox ko sa añ jox ko sa reer jox ko sa guddi jox ko sa suba jox ko lépp bu ko bàyyi dara te boo ko defee di nga gis ne que voilà nit yi après ñu suivre quoi